الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله فيني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العمدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبينا والوالي. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di rafetlu bu baax liggéeyu bi ni muy doxee bu baax a baax di ndokkeel jullit yëpp ci weeru màgg wi ñu nekk ak weeru màgg wee ñu génn nga xam ne loolu day bokk ci Seexul Xaddim dand gim dand yonente bi rek ak yàlla boole gim leen boole ndax jóge ci màggal rek dem ci weeru gàmmu loolu day tegte ne benn la te lu ci ëpp bu màggal gi nekkee gaawu gàmmu gi dibéer lay nekk lu ci ëpp nañ ko seetlu bu baax loolu it day tegtale rek ne sëriñ bi dundam gi mu joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko nangu bu baax a baax. waa kuréelu liggéeyal ku tedd gi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar bu baax di am mbégte bu baax ci dundal gi nga xam ne ñu ngi koy dundal fii gàmmu gi ndax sëriñ bi daani ila ihya shahri kawnuhu li ghayril wara zarfan hawa kulla sudadi la waxoon weer yëpp la ko daan dundal te bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko moo ko yóbbee loolu kon ñu nit ñuy xencu ci liggéeyal googi ak dundal gàmm googi ba tax ñu di ko teeru ak di ko tatagal ni ko kuréel gi di amale bis seen nag ba weer wi tàmbalee ba léegi ñuy rafetlu mbooleem ñi nga xam ne ñooy amal waxtaan yi tey jii nag ci noonu ba tey ci waxtaan yooyu la ñuy wóyali rek muy niñ ko baaxoo defee bis set ginnaaw bañ waxee ba noppi fan yi yëpp ci thème yu am solo yooyu tey jii tamit ñi ngi amal beneen thème boo xamante ni mbokk mu baax moom moo koy def muy sëriñ bi ak gàmm ni mu ko daan dundale ndax xam nga ne sëriñ bi gàmm bu mosaan jot lépp loo xam ne bëgg na ko ci àdduna rek ci gàmm la ko daan def ba mbokk yi fa nekkoon dañ daan fexe ba luñ bëgg ci moom bu weeru gàmm jotee wala weeru koor dañ ko daan jéem a laaj ndax ni mu ko daan dundale kon baax na ñu xam sëriñ bi nga xam ne at mi da koo xaajoon muy solaatu sitta bi mati sitta juróom-benn weer yi mu julli ko ci moom juróom-benn weer yi mu tagg ko kon ni mu fonkee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu daan dundal gàmm gi moom lañ fëkkee waxtaane tey waxtaan woowu nag ñu koy am ànd ci mbokk mu ko man muy Serigne Mbacke Diop Xudar di borom xam-xam bu mag di ab gëstukat bu mag a mag Serigne Mbacke Diop Xudar ñu ngi gën a jamono ci 1er janvier 1990 fii ci Touba Daarul Xuddoos ci Touba Daarul Xuddoos googu tamit bi mu tollee ci wàllum jàng comme ni ko ñëpp di defee foofu la jàngee alxuraan ba mokkal ko tàmbali njàngum xam-xamam ci noonu la duggee ci majalis bi génn ci dem ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma am fa shahada ibtidaiya ba shahada athanawiya ci ginnaaw loolu it muy continuer am njàngam di bokk ci ay séminaire yu baree bari ngir yokk xam-xamam am ci ay lijaasa yu bari am na ci yu mu defee fii ci Dakar université Cheikh Anta Diop am na yoo xamante ni tamit ci Mbacke ak Touba la ko defee kon bokk na ci ndaje xam-xam yu baree bari bokk na ci tamit ci gëstu yi muy def ngir yokk xam-xamam daana teewe ay séminaire de formation ak ay waxtaani diine yu baree bari ba noonu tax na léegi nag ab jàngalekat la ci école bi ñu naan mahad al xalil al islami bi nekk Touba di jàngale ci i'dadi bi ak mahad bi ñu naan Fathul Mannaan am na yemul foofu am na yeneen tasaare xam-xam yu muy def jaarale ko ci réseaux sociaux yi bu mel ne groupe WhatsApp yi ak ci YouTube bi di bind tamit ay maqaalaat yu bari ak ay buxuus yu baree bari ci fànn yu wuute kon kooku thème bii ñu koy jox yaakaar nañ ne dana ko mën lool buñ ko joxee nopp ak teewlu kon Serigne Mbacke Diop Xudar incha allah di borom xam-xam di gëstukat di ko ñëpp xam moom mooñ dañuy àndal tey jii ci waxtaan woowu moom la kuréel liggéeyal ku tedd gi fas yéenee àndal kon mbokk yi ñu ngi leen di wax dig daje di leen jox ne waxtaanu tey wi Serigne Touba ak gàmmu incha allah dana am solo lool jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala maulana muhammadin al amin wa ala ali baytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi di ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifa al am li taifa al muridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi ba naa lim naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yëpp te ñaanu ko ak moom
ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci weer bi nga xam ne ci lañ nekk di weeru rabiul awwal di weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ziyaare waa kuréelu liggéeyal ku tedd ki ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci tasaare njàngaleem sëriñ bi waaye tamit taxawaay bii nga xam ne dafa jëm ci dundalaat weer wi ci waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lu aju ci moom ak ay jaar-jaaram ñu ngi ciy ndokkeel yépp di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala dajaleñ ci ak tawfiq xam naa ñu ngi sant bu baax sëriñ Abdou Lahad Bousso ci présentation bi di sant sëriñ Fadilu Mbacke Tahir ak mbooleem borom xam-xam yi ci daara ji su ko defee nag thème bi nga xam ne ci lañu war a waxtaane tey mi ngi jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sëñ Touba rek muy gàmmu ci boppam ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon dundalee tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee insha allahu taala danañ def benn introduction bu gàtt rek buy wane sëriñ bi ak cofeel gi mu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu loolu jàllee danañ andi tamit li nga xam ne noonu la sëñ Touba radiyallahu anhu yittewoo woon gàmmu ak ni nga xamee noonu la ko bàyyee woon xel danañ leeral it ndaka la doon gàmmu moom sëriñ bi ak murid yi àndoon ak moom danañ leeral it lenn ci jariñ gàmmu yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci biir ay téeréem danañ leeral it lenn ci ay may yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko may sëriñ Touba te lépp mi ngi ko amee rek ci fonk gi nga xam ne moom la fonkoon gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundal ko danañ leeral it lenn ci xasaay yi nga xam ne daf ko tënkee weeru gàmmu wala bis bi wala guddi gi wala yu xeetu yooyu su ko defee danañ indi tamit lenn ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew-xew yu gën a ràññiku ci weeru gàmmu yi nga xam ne am na ci histoire Sëñ Tuubaa kon daal noonu lañ bëgg tënkee waxtaan wi insha allahu taala su ko defee nag ñuy xam ne gàmmu moom dafa doon lu màgg lool lu am wàccuwaay ci borom xam-xam yi doon ñoo xam ne yàgg nañ ko dundal waaye yàgg nañ tamit di ko bàyyi xel lislaamu Sénégal yàlla borom subhaanahu wa taala daf koo cuub mu ànd ak tasawuf ci diir bu yàgg ba léegi te kenn amul sikki sàkka ci ne suñu sëriñ su mag si nga xam ne ñoo fi nekkoon doonoon nañ ñu ràññiku ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko màggal géppuk màggal waaye bokk na ci ñi gën a fës ci ñooñu gën cee ràññiku mooy Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne dafa soxoon dàkk ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko tagg ak di julli ci moom moo xam muy ay way wala muy wesar waaye doonoon koo xam dafa ngoyoon ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bu dëgër lool doon ko jeex tàkk ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne da koo bëgg ba yemale ko woon ak dara te war na ko ci barab yu bëree bëri dem na sax baat bu ci wax ne billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi waat naa ci yàlla ne bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ba wax ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada nee na sama lépp jël naa ko jotee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam faral na ma waleef may bëgg njaboot faral na ma waleef may bëgg koom faral na ma waleef may bëgg alal nga xam ne sax dem na wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon dox ci barab dégg nar koo jam wala jiit nar koo fett moom ci boppam day lal li xam bu sell ba dégg nga jam ko wala jiit ga fett ko ngir bañ dara loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaddi wiqaayatun li rijlil mujsaba an sawkatin wa ma yudahil aqraba buñ laajoon ab laaj ne daka la sëriñ bi yitte woon gàmmu mëneef naa tontu wax ne moom kat dafa bëggoon weeru gàmmu bëggeel gu tar lool waaye di ko yittewoo ga gën a tar di ànd ak mbégte ca waxtu wa nga xam ne weer wi ma ngay feeñ waaye tamit mbégte loolu diirub weer wépp moom lay amee ba ni weer wi di jeexee ndax jàpp gi mu jàppee woon weeru gàmmu mu nekk weeru tonawu ci moom weer wi nga xam ne mooy weeru barkeem ci moom weer wi nga xam ne mooy weeru texem ci moom loolu nag taxoon na mu doon koo xam ne teel naa gàmmu taxoon nañu bi muy gàmmu boobu waajuram dafay doog a jóge rek ci atum assil la ko tàmbali muy 1301 loolu nag xëy na du sori 1883 1884 ba ni mu làqoo noonu la ko doon dundalee te loolu sëriñ bi moo ko waxal boppam ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan qaadali fawqal muna fi hamsasi wala fi talsasi am na riwaaye yu bari yu ci ñëw mu ne dundal naa guddik gàmm mooy gane jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbulee ko ci atum asasi mooy 1301
kon loolu day wane ne teel na ko tàmbali. wax na ci beneen barab ne qultu wa uxyi bin nabiyil mawlida insa man xalaqahu wa awlada wax naa te man dama fas yéene dundal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono ndem soob na yàlla mi nga xam ne moo ko bind. moom sëriñ bi mu doonoon koo xam ne yemutoon rek ci dundal genn guddi wala benn bis ci weeru gàmm, day mel ne weer bi lépp la daan dundal, ndax loolu ngir wane gi nga xam ne moom la doon wane màggaayu weer bi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono. wane daani ila ihyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi, mooy li ma poussé ci dundal weer bi nga xam ne mooy weeru gàmmu nekk gim nekk di ndab li nga xam ne moo làq ngeen ji mindeef yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne moo làq gépp càng. waaye moom sëriñ bi doonoon koo xam ne da ko daan teertu ci ay xasaayid yu neex lool fu weer wi dee dugg. bokk na ca xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabiul awwal ci la waxee ne rahabtu taaziman bi sahril muntaqa alayhi taslima munilil irtiqa basarta ya rabiu kulla sittuqa ya darfa nuurin wastifain walbaqa wantiqa. nee na yaatal naa ngir màggal weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi alayhi salaatu salaam mi ñu tànn julli ci moom julli goo xamante ni dana maye ak yéeg. mu ne ko yow weeru gàmmu yaay weer wi nga xam ne yaa bégal képp koo xamante ni boroomu ragal yàlla la, yow mi nga xam ne yaay ndabul leer, yaay ndab lañ tànn. dem ba ca jeexantalu xasida ga mu ne ko laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man hababihi wa alayta irtiqa. maa ngi lay wax yow weeru gàmmu di la ndokkeel, di la dalal, di la yaatal ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow mi nga xam ne yaa maye ci weer wii ak kawe aku géeg. waaye noonu tamit la doone woon koo xam ne su weeru gàmmu demee bay waaj a jeex ci mujjantal ga da daan wane moom ak cofeelam ak bëgg gi nga xam ne moom la bëgg gàmmu, ngir dem gi nga xam ne moom lay dem da koy metti lool. ci lay waxee ne abar rabiu si wa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busaratin wa min karami. abar rabiul mustafa wadari si war rawaaxi wa gayra sayri lam yarumi. nga xam ne ci lay waxee ba ca jeexantal ba wa qul lahu ya rabihal xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi saaxidami. dena weeru gàmmu daal bañ ne na mi ngi dem rek mi ngi tàggoog ànd ak xeewal yi nga xam ne moom la àndaale woon ak mbégte yi nga xam ne moom la àndaale woon ak teraanga yi nga xam ne moom la àndaale woon. weeru gàmmu di weeru yonent bi alayhi salaatu salaam yi nga xam ne mooy sama làqukaay, ma ngay dem bañ na ne rek moom du doon loo xamante ni day sax, mi ngi dem waaye dem gi muy dem man de sàkkuwuma ko, gënaluma te it bëgguma ko. ci lay demee bay wax ne ko yow weeru gàmmu boo demee yow mi nga xam ne yaay weeru yiw ne lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel na koy wàqante ak nit ne ko am na jaam bu nekk àdduna boo xamante ni da lay liggéeyal di sàkk sa ngërëm ci liggéey boobu nga xam ne moom la lay liggéeyal. nga xam ne xasida la goo xamante ni ku daw yaram la. noonu la ko gungee ci yeneen xasaayit yu bëree bëri, bokk na ca xasida gomte ni mi ngi ko tënkee ba tey rabiul awwal wax ca rabixtu fiika ya rabial awwali sir rasidan didil baqail awwali. tonowu naa ci yow weer wi nga xam ne yaay weeru gàmm, kon demal ci ak njub jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji des di aji jiitu. am na geneen xasida goo xamante ni moom it mi ngi ko tënkee rabiul awwal lii nga xam ne mi ngi tàmbalee raditu an sahri rabial awwali muwaadian didil baqail awwali. ne gërëm naa sama weer di weeru gàmmu nga xam ne mi ngi tàggatoo jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji des di aji jiitu. waaye mu doonoon koo xam ne dafa jàppoon ne weeru gàmmu mooy weer wi gën ci mbooleem weer yépp, ngir nekk gi nga xam ne noonu la nekk mbégte ak nekk gi nga xam ne noonu la nekkee di weer wi nga xam ne moo làq yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wax ne sahru rasulillahi bahjatu suhur wa ramadaanu sahru qitain wa tuhur. nee na weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy taaru mboolem weer yépp, waaye weeru koor mooy weeru goreel, mooy weeru laab. noonu tamit la waxee moom sëriñ bi ba tey ci biir am njàngaleem wane faaqa rabiul awwali suhura bi mawlidi alladi bada masura. mu ne weeru gàmmu de kawe na mbooleem weer yépp ngir gane jamono gi nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono. ndaka la sëñ bu mag bi daan gàmmoo ak taalibe yi àndoon ak moom. sëriñ bi ni nga xamee noonu la doon dundalee gàmmu ak taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom day tënku rek ci jàng alquranul karim ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak berndeel muy joxe aw ñam
ak digle lu baax tere lu bon ak yépp yu baax yu mel noonu. waaye murid yi nga xam ne ñoo doon ay muritam ci jamonoy sëriñ bi daan nañ def su gàmmu masaana ñëw daan nañ ci jàng ay xasaayid yu bëree bëri yoo xam ne day làmboo tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. lu mel ne xasid ak jazbul xulub bu sëriñ bi, lu mel ne mawaahibu naafi, lu mel ne muqaddimatul amdaax, boole koog nag mawlidul barzanji muy kitaab bu siiw téere bu am solo boo xamante ni ku ñuy tuddee Jaafar al Barzanji moo ko taalif doon téere bu am solo boo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool. waaye sëriñ bi doonoon koo xam ne da daan rafetal jëme ci ñooñu nga xam ne ñooy taxawu guddi googu di ko dundal, daan jël laj koloñ ya gën a neex di leen ko sotti, daan leen andil ay ñam yi gën a teey ci loxoom bu tedd ba ak naan yi nga xam ne moo gën a neex ngir rek fonk gi nga xam ne moom la fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bàyyi gi nga xam ne moom la bàyyi xel guddi googu ak màggaayam. tomb bii di waaj a ñëw ñu fas yéene cee leeral lenn ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci gàmmu te sëriñ bi andi ko ci jazbul qulub. wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. nee na gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu màgg la, lu barkeel la, lu ñu warmaal la. kon dundal ko nag na war ci képp koo xamante ni kilifa nga jiite mbooloo. daal dundal ko nag teg ko ci sunna mooy teg ko ci yoon, bokk na ci ay njariñam danañu wommat jëmee ñu àjjana, ci la ñu amee ak dolliku ci wàllu xéewal. waaye nag mi ngi ñeel koo xam ne da koo dundal jaare ko nag ci sellal ko nga xam ne lépp loo xamante ni day yàq jëf moom defu ko ca. ci lay wax ba tey ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. nee na képp koo xamante ni yaa ngi dundal guddi gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy buntum njub, ëllëg yamal xiyaam kenn du ko réglé, kenn du ko audit, kenn du xool ay mbiram, day dugg àjjana rek ci mbaaxuk suñu borom. kon na nga ko màggal waaye na nga ko warmaal. waxaat ba tey fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka sahidin sahida bardan bi xayri wahami. nee na képp koo xamante ni yaa ngi dundal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam mi gën ji mbindéef gane jamono, yaa ngi mel ne ku sahid ci xare Badar ci lu amul benn defe ak ay neen ak ay sikki saak ak yu ni mel. loolu nag ca yool ba la ci jublu rek. fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusarrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami. nee na képp koo xamante ni jël nga alal nga dépassé ko, nga financé ko ci guddi gàmmu, donte ne sax day tolloo akub dërëm te defoo ko ngir yàq, nee na yaa ngi mel ne ku teewe woon xare Xunayni ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam muñ. yaa ngi mel tamit ku teewe woon xare Badar ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam gañe. fa kullu man xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimul busara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il umami. nee na képp koo xamante ni teew nga guddi gane jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, màggal ko, doon koo xamante ni day bégal ñu koy màggal ci ñam yoo xamante ni day ànd ak suukar wala ndawal wala ay tiraanga yu mel noonu. nee na moom de dana tuufu ci loo xamante ni dana ko saxal mbégte te du dajeeg lor bis ba nga xam ne ci la yàlla borom bi subhanahu wa taala di dajale mbindeef yépp di yowmal xiyaam. fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. nee na képp koo xamante ni yaa ngi waajal aw ñam ñeel ñi nga xam ne ñooy jàng ca guddi googee nga xam ne mooy guddi gàmmu, def ko rek ngir màggal yonent bi alayhi salaatu salaam ak màggal guddi gi. nee na làq na mboolem yi bi nga xam ne borom yitte yu kawe ya làqoon nañ ko. ñu fas yéene andi nag lenn ci ay may yoo xam ne sëriñ bi fonk nga xam ne moom la fonkoon gàmmu tax na mu am ko ci weeru gàmmu. wax ne li yan qaada fi ta'zimi mawlidin nabi ma la yaraahu aqrabun wa ajnabi. nee na yàlla borom bi subhanahu wa taala wammatal na ko ci màggal gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne ku jege ak ku sori du ko gis. waane yaquudu lii maa la yakunu li basar mawlidu afdalil baraya min busar. wax ne kat guddi gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ma wammatal ay mbégte yoo xamante ni kenn ci mbindeefi du ko am ku dul man. waxaat ne wassala lil mawlidu laylata yabi karamatan wasaana nii an riyabi. wax ne guddi gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fukkeelu guddi ak ñaar andil na ma teraanga joo xamante ni ñongal na ma ci bépp sikki sàkk ak bépp defe. waxaat ba tey kabbal ilahu wajha man qalaani fi naari wal mawlidu qad alaani.
yàlla borom bi subhanahu wa taala dana nërmel xar kanamu képp koo xamante ni daf ma bañ ci sawara te gàmmu moo ma yëkkati man sëñ Tuba radiyallahu anhu ba ma kawe ñëpp waxam ne lii qaada mawlidu nabil barakat wal musrikina qad nafa wal musrikat mu ne guddi jamono gane jamono gu yonte bi alayhi salaatu wasalaam wa matal na ma ay barke waaye moo ma dàqal yéefar yu jigéen ya ak yéefar yu góor ya wala ñi doon bokkaale ña cay góor ak ña cay jigéen bañ sori ma sëriñ bi wax na ne saadati azharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu sama texe weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu feeñal na ko wax ci ay wax yu bëree bëri ci may yoo xamante ni suñ borom defal na ko ko ci gàmmu dem sax ba wax ne rabixtu fillahi al muqaddimil wali ribhan bada lii fii rabiil awwali ne na tonawu naa ci yàlla borom bi subhanahu wa taala tonawu goo xamante ni feeñ na ci weeru gàmmu waxaat ba tey ne lii qaada rabbi fi rabiil awwali maaraamahu walam yanal kullu wali nee na yàlla borom bi subhanahu wa taala wammatal na ko ci weeru gàmmu loo xamante ni bépp wàll yi doon na ko sàkku te mënu koo am waxaat ba tey moom sëriñ bi ci ngëneel yi nga xam ne ak may yi nga xam ne moom la ko suñ borom defal ci weeru gàmmu wane ne daal weeru gàmmu làq na ci ay may ak ay ngëneel yoo xam ne mënee suta wax lépp wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktatam istawnuhu anil wara yan xatimu ñeel na gane jamono bi yonte bi alayhi salaatu salaam mbóot ak secret boo xamante ni wareef na koo nëbb ngir ñoŋal ko ci mbindeef yi dafa doon lu war fasile yi nga xam ne sëriñ bi da ko tënkee weeru gàmmu wala ci guddi gàmmu wala ci bisub gàmmu bari na lool bokk na ca sahru mawlidihi hada ak rabiul awal lahu rabiul awal fi rabiul awal rabiul awal za wa za rabiul awal rabiul awal liya rabiul awal lii rabiul awal bika rabiul awal sahru rasulillahi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ak yowma mawlidihi hada ak yowmal mawlid ama baksasin ak mawlidu nabi lii ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen su ko defee nag tomb bi nga xam ne mooy doon tomb bu mujj bi insha allahu taala mooy xew-xew yi nga xam ne dafa xew ci histoire sëriñ bi te amee woon ci weeru gàmmu yi ci gën a ràññiku mooy moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru gàmmu ama jaysin 1313 di toll ak 1895 ci la julli woon ñaari rakkaam yu siiw yooyee ca Ndar muy 5 septembre tolloo woon ak weeru gàmm waaye ci weeru gàmm tamit ci la sëriñ bi bàyyi ko woon Daarul Mannaan ngir jëm nag ca ardu salihin muy Mauritanie doon al ghayba al barriya muy ñaareelu fàdd bi nga xam ne moom la fàdd woon ci 1321 waaye ci weeru gàmm tamit ci la Serigne Touba radiyallahu anhu jotoon siixatu wirdul maaxuus bu ñaareel bi muy alkaamil nga xam ne borom dalilu man raamat dalil junñu ne ko lil kaamilil moxraji ama baksasil asili mawlidil basiril qurasi waaye ci weeru gàmm tamit ci la Serigne Touba radiyallahu anhu bàyyi ko woon ca dëkk boobee di gànnaar ci atum hafsin muy 1325 di tolloo 1907 jëm ca dëkk boobee nga xam ne mooy ca yéen Jolof waaye ci weeru gàmmu tamit ci la sëñ Tuubaa radiyallahu anhu sañce woon pàkkam bu laab boobee di al buqaatu al mubaraka ci njaareem ci atum alshin mooy 1331 di tolloo ak 1912 waaye ci weeru gàmmu tamit ci la sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mottalee wayam wi nga xam ne mi ngi ko tàmbalee woon ci weeru safar di asmaawu ahli badrin yooyu yëpp nag daanaka xëy na dañ koo gàttal waaye ku dellu ci lu mel ne irwa un nadim bu Serigne Mouhamadul Amin Diop ak dagaan yi da nga ca gis ay yaatal yu gën a yaatu kon daal ci tënk bu gàtt maneef naa wax ne gàmmu daal suñ ko doon xamle dëgg-dëgg nag mooy mbooloo mu bëree bëri ci jullit yi dajaloo di jàng alquranul karim ak di way ay tagg yoo xamante ni dañ cay tàggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doon way yoo xamante ni day yëngal xol yi jëmaleen ci jëf ju baax jëmaleen tamit ci jëf joo xamante ni dañ leen jariñ alaxira ànd ak nag di berndeel aw ñam ñi nga xam ne ñoo fa teew ki nga xam ne moo ko njëkk a def di al malik al muzaffar doonoon ku baax ab sunni yu la woon boo demee ci al imam az-zahabi wax na ci moom wax yu rafet a rafet sëriñ bet ci li jot a jàll rek dañ cay déggee ne kon moom it bokk na ci ñi njëkk a gàmmu ci Sénégal waaye doonoon koo xamante ni joxoon na ko yitte bàyyi woon ko xel doon ko dundal ci anam ga nga xam ne mooy anam ga gën a rafet kon lii mooy liñ bëggoon a andi lu ci leer yàlla lu ci dëng doomu aadama la ak matadeem
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. وعينه كان الظنام وقلبه لم ينم